asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp site bii di Fall 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen wéy leen di topp Fall 94 Walfu Sénégal ñu ngi nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi topp site bi rawatina nag sénégalais yi nekk ci diaspora bi nekk ci réew yi fasantikoo yépp rek ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax ci topp gi nga xam ne nii yéen a ñu koy topp saa su nekk ci waxtu bu nekk ci réew mi ak bitim réew li nga xam ne nag moo xew ci ay bis ñu koy def ci site bii di 94 Walfu Sénégal programme yi di wéy rek saa su nekk rek bu ko defee ngeen ànd ak ñun saa su nekk ci site bi bu ko defee ngeen di partager nag di sem di commentaire ndax loolu mooy li nga xam ne ni mooy dundal site bi ñu ngi nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan ci réew mi jàmm di wax ne rek Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar tey nag dañuy ñëw tuuti rek ci ay résumé ñu ñëwaat ci Yewwi Askan Wi nga xam ne nii demoon nañ Touba siyaare ji ak tamit Lionel Messi mi nga xam ne tamit moom it ma nga fële ca diwaanu Amérique américain yépp kontaan ci moom ak trophée yi mu fa jël wala trophée ba mu fa jël bu ko defee rek loolu la leen di indil tey ci résumé wala balaa boobu nag li nga xam ne moom lañ leen diggoon di ko jàllale fii saa su nekk xam nga lii ñuy wax nii ci lu jëm ci téléphone yi nga xam ne nii moom la ñuy yor téléphone yooyu nañu xam ni képp koo xam da nga am sa connexion bu doy am sa compte email yor sa téléphone boo bëggee seen YouTube da ngay dugal sa vidéo yi bopp waxoon nañ ko léegi soo matalee 4000 heures yeeg 1000 abonnés yi da ngay ubbi compte ci Google compte boo xam ne ni dafay wane ne compte banque la boo ko defee nga lëkkale ko sa seen YouTube boobu boo monétisé ba mu jàll loolu ngay def su ko defee nag vidéo yi ngay dugal voilà nit ñi di ko man di xool bu ko defee rek di ko partager dina la dimbali bu baax a baax voilà kon yaakaar naa ne loolu daal nekk na li nga xam ne nii moom lañ leen doon wax voilà kon dañuy ñëw rek tuuti temps amut te xam naa ni moom wax dëgg yàlla tey moom nekkuñu en forme waaw voilà kon ñu njëkkee ci Yewwi Askan Wi voilà Yewwi Askan Wi nag ku nekk xam ne ni siyaare ji woon nañ Touba ku nekk xam ne ni tamit màggal gi di màggalu Touba gi mi ngi waaj a ñëw muy événement boo xam ci Sénégal ñu baree bari xam nañ ko fu ne la nit di jóge ci barab yi fasanti ko yépp ci àdduna bi di dem di màggali di def ay siyaar di ñaan ndax ñu baax ñu sell ñooñu nga xam ne di sàkku ci ñoom ñaan nekk na lu am solo ndax dañoo am barke suñu borom da leen a barkeel te seeni barke la ñuy ñaan ndax suñu borom moom ñooñu ay xaritam lañ voilà kon gis nga ko nii waaye Yewwi Askan Wi yéen a gis Yewwi Askan Wi nii waaw ñu nekk ñoo xam ne nii demoon nañ fële ci Touba siyaare ji ndax ku nekk xam ne ni fi mu toll nii homme politique yeeg kilifa diine yeeg yépp rek màggal Touba bu ñëwee ñoom ñëpp dañuy dem di siyaare ji wax dëgg yàlla di saafantoo di def ay ñaan di balonte àq mu nekk loo xam lu am solo la kon waaye Yewwi Askan Wi nii dem nañ voilà léegi nag mbirum Ousmane Sonko wax nañ ko fa wala waxuñu ko fi loolu ci kanam dina leer incha allah voilà ndax gis nga ñoom may mun a busa wala ak ñoom waaw Thierno Bocoum ak ñëpp rek ñu ngi noonu mooy waaye Yewwi Askan Wi
demoon Touba siyaare ji gis ngeen ko noonu voilà bu ko defee voilà pause tuuti waaw ñu ñëw ci Lionel Messi mi nga xam ne nii chaque jour rek saa su nekk jamono bu nekk moom dafay gën a yëngal àdduna bi ah kay don la wala may la wala lan la voilà moom ni mu bindoo woon nag loolu la tax moom jël na foofu noonu ba léegi américains yi ñi nga xam ne ni dañuy dund foofu sport ñi ngi wax ci moom seen presse beeg yépp dañuy wax ci Lionel Messi mais dañuy wax ci moom bu baax a baax a baax voilà bi fi ñëwee yàggul équipe bi mu nekk mi ngi foofu noonu di toj en plus tamit mi ngi jël trophée kan nekk na li nga xam ne nii maa ngi jéggul nekk na li nga xam ne nii voilà loolu lay def foofu noonu ci Amérique day football mi ngi gagné kan Lionel Messi jël na fa trophée voilà loolu nekkoon na loo xam ne nii dañ ko doon indi tey voilà kon yaakaar naa ni voilà loolu lañ indi woon ci ay résumé tey voilà kon ñu gën a ko bàyyi xel bu baax a baax a baax voilà kon nag dañuy wax ni maanaam chaque jamono bu nekk rek ak lay xew dañoo toll ci àdduna boo xam ne nii àdduna bu doy waar la parce que jamono bi ñu jëm tamit di jamono bu doy waar ñu dugg ci nag ñu bari naan aaxiru samaan bi ñu ci duggee yàgg na dañ may wax naan ma naay wax ci xale yu jigéen yooyu nga xam ne ni dañoo daje woon ci appartement non ah kay wax naa ci xanaa génn nii kay jàkkaarloo yéen wax ci mais wax naa ci audio ci 94 bi waaw voilà xale yu jigéen yooyu noonu nag gis nañ ni waaw man moom du ma dugal nag wax dëgg yàlla kii bi photo yi dafa xaw a vulgaire xale yi nañ leen yar ci diine tàggat leen defal leen ay formation ba yooyu ñu nekk noonu duñ ko tal parce que bari na ci ñoo xam ne nii seen parents yi dañuy am xaalis ñu bew di noose seen xaalisu pape boobu ndax liggéeyuñ ko am na ci ñoo xam ne nii ak ñàkk leen ciy dugal ñaare mooy yi ngay dégg nii léegi rek nga xam ne dañuy wax ni lobby yi wala lobby yi mbirum góor jigéen yeeg yooyu ngeen baal ma ak yeneen yoo xam ni voilà loolu néew doole da nga dem ba da ngay néew doole néew kàttan ba maanaam doo mën a faj dara buñ la proposé yooyu noonu pour nga dugg ci day yomb loolu nag dafa am ay responsabilité yi nag daa am ñu mu war li tax ñoo ñu dugg ci moo tax responsabilité ku ko yàlla teg boo ko xamee dëgg doo ko yàlla lu diis la voilà kon daal yaakaar naa ni bëggoon nañoo xuus voilà kon xale yu jigéen yooyu daal dinañ ci ñëwaat incha allah gën cee waxtaan bu baax a baax bu ko defee rek xam nga voilà tey moom du ci xaj kan daal yaakaar naa ni lii nga xam ne ni moo di 94 lii nga xam ne moo xewoon ci bis bi tey ñu leen ko indil fii ci 94 Walf Sénégal lii daal leen indi lool ñu ngi leen di jaajëfal nag bu baax di leen share bu baax di leen jox dig daje ba beneen yoon